yow Cheikh Bara Lay koo yëpp bul fàtte ne da nga am say nawle ci réew mi ñoom Kaliphone say nawle lañu sa soxna dafa amay nawle ci réew mi ñuy toog naan jëkkëru diw bi dem nañ ba tuddee ko Bara Lay loolu del jox cër sa soxna tuuti waaye jàppale ñu rek ngir yàlla bëgguñu la di la offensé rek parce que yow xam nga sunu gaayen nga quoi yaa ma gën a xam del nekk si jàmm mais bàyyil parfois meew bi wàññil far na lool del teggi sa kii billaay le ridicule ne tue pas nasaraan si wax na dëgg ñàkk xorom ak safadi bu doon luy reyaate wallaay Califourchon moomi lay doon moomi xam ngeen luy moomi mais le ridicule ne tue pas ndeysaan en tout cas Kali Cheikh Bara am na lu mu joxe war nga koo mën a soxla ak fii situation toll ñu daw déglu ko te ñëw. bëggoon na maa ñëw ci lépp luy tax nit kuñ téye kaso muy li ma doon wax léegi muy la ma xana jaxatu dafa am kii boo xam ne boo ko defee nit ku nekk ci kaso insha allahu taala yàlla mën na ko dimbali boo ko defee mu lekk ko du reesa ci biir kaso bi wala boo ko defee insha allahu taala du yàgg day génn turu jinne la wax da ngay jël doom yi teg fee jël ndey ji teg fële day daje boo ko liggéeyee am na ci loo xamante ne dañ koy liggéey tamit ci koo xam ne du bëggoo kaso nga defar ko boole ko lu ñuy lekk ko insha allahu taala yàlla dana la musal moom ba doo dugg ci kaso bi. Califourchon bàyyil xel bu baax ci li Cheikh Bara wax ndax meew la wala soow la nag ñam xam est-ce que doo jéem a jokkoo ak moom xool en tout cas un homme averti en vaut deux la tubaab wax te lii daa mel ni Cheikh Bara yow la ko jagleel.